asalaamaaleykum sama gars yi waa tey nag dama leen di loon produit bi ñuy wax Bérinectar ma koy conseillé ku nekk ci ñun nag mu koy naan ndax dina nettoyer say rein ba mu set waaye dina leen kattanal tamit te rein ku ne xam na liggéeyam dafa am solo ndaxte rein moom mooy segg deret ji donc ñu seetlu ne insuffisance rénale feebar la boo xam ne instant bi ñu bëree ci population bi la laal mi ngi laal jeunes yi tamit bu baax a baax te nekk na feebar boo xam ne c'est asymptomatique maanaam bu la dalee mën nga ko bañ a yëg tànk newul këtt na jon rek doo ko yëg bu ko defee nag dama leen di conseil Bérinectar mi su ngeen ko dee jël dina nettoyer seen rein da leen kàttanal waaye dina prévenir lii ñuy wax insuffisance rénale alors Bérinectar mi tamit nekk na produit boo xam ne boo koy jël maanaam dina nettoyer sa appareil urogénital maanaam butitu njurukaay gi si góor ak jigéen waaye tamit dina nettoyer fi nga xam ne foofu la ñu tuuree ndox ba nga xam ne doo am benn infection muy infection génitale wala infection urinaire si góor ak si jigéen donc ñu ngi leen koy conseiller. salaamaaleykum sama gars yi tey nag ma leen indiloon butéel bi ñuy wax Kër Dalawes bokk ci suñu buvable yi Forever Living Product mu nekk produit boo xamante ne si nag baax na lool ci xale parce que dina tax mu màgg dina tax tamit xel mi neex dina tax tamit muy lekk donc produit bu baax la ci xale waaye boo ñemee guub bi tamit guub bi dafa neex macha allah dafa neex na saf na sukkar baax na tamit ci mag parce que baax na ci fatigue coono dafay renforcer tamit suñu défense immunitaire yi maanaam suñu soldat yi ren leen di kattanal produit la tamit boo xam ne dañ koy conseillé ñi nga xam ne dañuy tux parce que day nettoyer seen deret nicotine bi ci nekk nettoyer seen poumon yi dégg nga donc ñu leen koy conseillé bu baax waaye ñu koy conseillé bépp nit dañ koy wax tamit asthmatique yi ñu koy jël baax na si ñoom trop parce que day nettoyer seen poumon yi day nettoyer seen voies respiratoires yi ñu tudd Kër Dalawes donc di produit bu baax bu neex macha allah maa leen di waaw kon nag Bérinectar bi dina nettoyer rein ba mu set macha allah prévenir insuffisance rénale baax na tamit ci infection urogénitale maanaam infection bu suñu njurukaay ak infection fi ñu tuuree ndox si góor ak si jigéen da koy prévenir waaye tam day bokk ci traitement day bokk ci traitement li ñuy wax kyste ak fibrome donc ñu koy conseillé tamit ñi nga xam ne dañoo wasin ba pare wala ñi nga xam ne dañu def avortement pour à ce que ñu nettoyer seen butitu njurukaay ba mu set ba nga xam ne duñu am benn infection lenn lu fa des lu leen di indil infection wala lu leen di teree mën a amaat doom ëllëg donc ñu ngi leen koy conseillé bu baax mu nekk produit bu neex aussi goût bi macha allah couleur bi xoolal macha allah gis nga goût bu neex la macha allah ni couleur bi naay seen noonu la goût bi neexee di mooy Bérinectar bu Forever peace and love. man de bi ma demee woon ba jaaxle woon naa trop nag bi ma demee ba jaaxle lii de moo ma dimbali ba ma am doom il y a 2 ans de cela sama doom mu ngi nii am na 2 ans et demi lii laa utilisé te yàgg naa kaa wër trop mu ngi nii waa bii naan naa ko utilisé naa ko bii tamit utilisé naa ko waa boole ci nag ak comprimé yi mais yàlla nag def na sutura moom gis naa ci résultat bi ma ko naanee yaa quelques mois rek laa jëlee grossesse waaw grossesse boo xam ne maa ngi ko doon xaar des années taxaw bu yàgg taxaw 13 ans sama taw bi 13 ans la am instant yi nag mu nga am 15 ans ci la ma yaa xam nga loolu moom miracle la 13 ans yaa ngi taxaw waaw fu nekk fëgg naa mais yàlla def moom bi ma xamee Forever hésité wu ma sax à ñëw même da coût bi bu mu chéré sax hésité wu ma mais ça vaut le coup lu mu cher boo ci amee li nga bëgg rek alhamdulilah ngay wax waaw maa ngi ñaan nag samay mbokku jigéen ñi ñu soxla te xam naa bëri nañ si monde bi mun nañu ñëw n'hésitez pas à venir moom macha allah laay wax sama diggante yàlla rek mooy tax ma wax bokk na ci la tax ma am lu ma bëggoon waaw am naa ci bébé Forever nag am na 2 ans et demi macha allah mu ngi doxat tànkam yàgg naa kaa wër yàgg naa kaa xaar 13 ans laa taxaw instant yi nag alhamdulilah ubbeeku naa bienvenue à Forever.